sëñ bi ñi wax naa ñi nga xam ne dañuy wax màggal bi daala am ñoo xam sax am na ci ko ak génn fan yi benn imaam la sa mbokk imaam la ne tarixa du diine diine du tarixa dañuy jaxasee kii bi nga xam ne sax dem nañ ba ne nu mu tudd patrimoine national lañ ko def loolu sax dafa ko wax ne bu fekkee kii da koy defal kër baayam kay wooteel baayam loolu. Sëñ Saliou xam nga am na ñoo xam ne maa jàpp ne di leen bàyyi xel sax nag yàq sa waxtu la. am na loo xam ne ña koy wax gëmuñ ko. yàlla leen nattoo seen xol rafetut ba lu baax sax bu ñu gisee mënuñu wax lu baax dañuy jéem a xool lu ñaaw ñu wax ko waaye ku xam dara laa wax. lii am ci màggal gi ci ay xéewal ak yiw. boo ci waxee lu rafet rek sab xol rafetut ñaareel ba it wax ne tariixa du diine lislaam ak tariixa leneen la léegi kon ñi nekk ci tariixa luñ doon parce que ku nekkul ci lislaam ci kéefër nga nekk. daa bëgg wax ay yéefar lañ yéefar buy jàng alxuraan gën laa mën alxuraan dàq laa jaamu yàlla dàq laa julli dàq laa woor dàq laa def lu baax bu loolu du diine du lislaam kon lan mooy lislaam Sëñ Saliou daa am loo xam ne am xel mucc ànd ak sago loolu la kañaan jàpp war ngaa ruusa wax yéen ñi jàpp mu ne loolu nit ku ànd ak sago ak xelam dana ko wax jàpp ma loolu Sëñ Saliou mbir mu ne teg ko ci nettoyam yàlla ba mu sàkkee diine ji naka jëkk nit ñi dañuy wuute wuuteeg nit ci pas-pas wala déggin maanaam nañ gëm ne ñun ñëpp ñoo bokk lislaam ji aw déggin lañu wuute ndax wuuti déggin daa war a tax nga génn nit ci diine ji jàpp ne yow ni nga déggee képp muy diine ku déggee neneen yéefar la loolu gàtt xam-xam la gàtt alluwa la xol bu lëndëm moo koy waral du xam-xam Sëñ Saliou da ngay nangu ne nit ñi ñoo bokk gëm yàlla di jàng alxuraan alxuraan di ñu jàng nag naka jekk li tax téere tafsir yu lu jeex am moo la xam ne boroom xoox yi musuñoo maasee ni lii lay tekki am na ci loo xam ne yàllaa ko jublu moo bindee texte yi noo xam ne faaw mu amuy déggin yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ba mu ne bu kenn julli takkusaan fu dul ci Banu Qurayza saxaaba yi dem ba ci yow mi takkusaan jot ñii julli ñeen nit ba àgg ku ci nekk li nga def am na foo ko teg xam nga diin lu mu nanguwut ñu ne la lii foo ko teg amoo fenn amu lay waaye damay sant yàlla ci jàng alxuraan tudd yàlla siyaarante woote jataay xam-xam togg ay ñam jox nit ñi nga ne loolu baaxut kon lu baax dafa am benn borom xam-xam bu dëkk ca Inde dafa mas a taalif benn téere tudde ko rabbaaniyatun la rahbaaniya di jaaxle ci ñu mel noonu rek koo xam ne nee na boo wonee tasawuf mun la tasawuf bi daa la dara baaxu ci nga ne ko dëddu àdduna mun la dëddu àdduna moom mënta ñàkk ci diini nga ne ko mën a muñ mu ne loolu mooy xolub lislaam nga ne ko di sant yàlla ak di sikkar foo toll mu ne loolu mënta ñàkk mu ne lim nurool nit koo xam ne dangaa def benn palaa boo xam ne karotanke boo ko ne carotte baax na mu ne loolu daa baax ci ay bët bu ne ko nawee mun la day reesal ay xeer yow tudd ci légumes yooyu rek mu ne mënta ñàkk ñu boole ko benn palaa defar ko wutula ko tur nga ne ko baaxul ñaay gars yi li ñuy def loolu la nuru maa tey tasawuf di ko ëmb benn mënu ci ñàkk ci diine boo ci ber tudd ko ñu ne la lii diine mënu ko ñàkk ñu boole ko ne li mooy tasawuf nga ne kon baaxul loolu xel fekkewu ko Sëñ Saliou sëñ bi ñoom sax wax nañ ci jàkk yi ngay dégg ne ak daara yi ñoo fay mbëkkante sufiyanke yi leen dàq jàng alxuraan ñu leen dàq jaamu yàlla dàq leen naafila ëpp leen xam-xamu diine daara yi gën a taxaw ci Sénégal dàq jàngale ay sufiyanke ñoo ko taxawal Sëñ Saliou waaye ñoom sëñ bi wax nañ ne fii ni ñuy def téeméeri nit daja ñu jox kee ab jukki jox kee jukki loolu wàccewun kaamil nee na loolu ku nekk jukki ba nga jàng rek nga jàng waaw na nekk waaye kenn ko la nga jàng bu ñàppee alxuraan jàng nañ ko alxuraan jëpp ci jataay bii jataay bi ñu toog ñëpp alxuraan jëpp wàcc jàng nañ ko fi Ramadan Sëñ Saliou dañoo wax ne dañoo bëgg ñu wàcc ci alxuraan waaw ci Madina Munawwara Makkal Mukarrama jenn ilimaan mooy jàng alxuraan jëpp diw day naafila tey bu subaa diw léeg-léeg benn bis sax ñaar naafila bokkuñ bu jeexee lu ñuy wax tey jii la ñu wàcc kaamil bi kan moo wàcc kaamil bi ñi doon déglu ñëpp dégg nañ alxuraan jëpp kon baat ba ñi fi teew nañ fu ñu jàng alxuraan jëpp
mu bàyyi ko ci kenn nit ak mu bàyyi ko ci mbooloo yitteelu ci sëñ Saliou yitteelu ci comme mu dégg leen ngay waaye doo wax loolu sëñ Saliou alxuraan lu mu tuuti yow boo jëloon benn saar di ko jàng naka benn yoon di ko baamu nangam yoon it am ngay tuyaaba ndax aw yiw la bu kenn defee kee def lay nga xam ne bu ñu noppee jataay bu ñu toogoon daal alxuraan yàlla jëpp jàng nañ ko fi barkeb alxuraan bu day wàcc jataay ba léegi buñ ko yéenee koo xamante nii ay ku faatu la den lu mu koy jariñ daan wax ne nan mënu koo jariñ dara lu tax boo saraxee aw ñam ne maa ngi ñaan yàlla tuyaaba yàlla nong ko joxal ma ko néew bi mu àgg ci moom alxuraan da ngay jaamu yàlla xam nga li ñuy wax doo ne alxuraan ji may jàng man jàngalu ma ko sëñ diw mee wala diw mee laa koy jàngal yow yaay jàng alxuraan boo noppee ne yàlla sama borom maa ngi lay ñaan lii ma doon jàng nongul ma ko tuyaaba ji joxal ma ko diw moo nga saraxe ak def lu baax ne tuyaaba ji yàlla maa ngi ñaan nga joxal ma ko diw ñoom kay leen wax dañ ne saxaaba yi defu nu ko yonante bee nu gënoon a laabir gënoon noo bëgg nii te mësunoo gis fenn fu nu tase kaamil ci jamono yonante bi ne xam nga boobu tasu kaamil nañ ko soxlaagut bàyyil xel nañu doy salaam bi mu fi nekk alxuraan di wàcc ci mujj gi alxuraan àgg waaye laata muy doon kaamil ci mujj gi yonent bi ay salaam la yaa ngi dégg loolu bokkut ak ay jaam yàlla dajale tudd yàlla bari na ñuy def nii ñoom ñu di ko def ci ay jataay yu ñuy woote yonent bi ay salaam da ko defoon ay mbootaay kuréel yi wutul électro yi sax da ko defoon di taxawal ay séminaire fii ne woote bis yi moo woote séminaire lan moo leen wootal Sëñ Saliou ay jataay la xam nga lu ma taxool lañ fay def lan la moo gàmb yi ñuy wax yëpp yem buñ toogee di fàttaliku gane àdduna yonent bi salaam di nafar siiraam nit ñi toog déglu ñu julli ci moom yoon yu bari di wax ni lii la defoon di waxtaane ni mu yore woon këram ngir nit ñi di ci roy loolu baaxul lan moo wax Sëñ Saliou tey nag bis bi mu gënee àdduna yému dëgg bis yi de sax na da daan woor altine bañ ko laajee lu tax dana ci laa gënee àdduna loolu lu mu doon Sëñ Saliou waaw loolu de moom kon bis yu baax yi yàlla dafa am ay bis wa dakkirhum bi ayyaamillah bis yàlla yooyu mooy yii da ci wane ne mooy yàlla ci xéewal gu mu wàcce wala nattu bu mu wàcce kon bu dee nattu boo ko muñee am ngërëm bu dee xéewal boo santee am ngërëm loolu moom jàpp naa ne adduna war naa weesu waaw jàppal ne daal ay jullit la ñun ñëpp wuuti nañ nag ay diggiin ci yenn masala yi tarixa yi li ñu bari bari réerawuñ de bi dalil ñooy daje fii kuréel yooyu nga wax it am na ci ñoo xam ne ña ci xam li xew dañoo xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ fu diine wootee dañuy def seen délégation ñu ànd ak ñoom teewul ñu doon liñ doon de am na foo xam dégguwuñ fa ak ñun waaye teewut xam nañ ne loola wuute fa teewut a bokk di ay jullit wuute fa teewut ñu ñëpp bokk di jullit loolu dama taxam boo demee ci diine ji bari na ci yoo xam ne dañ naan la fii ci masab Maalik nangam asaka waru ji nga dem fee ñu la asaka war na ci da ngay mën a waat ni kii rek mu yor dëgg ki néew ci dëgg ke yéefar la ko loolu du yëfi nit Sëñ Saliou faw ñu nangu ne ñun dañoo bokk diine ji am ay masaayil yoo xam dañ caa wuute yi ñu déggoo bari na lo nañ ci jàppalante yi ñu déggoowut maslaaj kenn koy doxee ci lam gëm ñu ànd fas yéene diine ji taxaw ba ñu faatoo ñëpp ñoom ngërëmul yàlla jàpp naan loolu mooy li mat a dox waaye jàpp ne ñi ay yéefar lañ sawar lañ jëm ku yónni yàlla ci sama noonu na nga ko yàkkam ndax it yii yàgg nañ ko wax de waaw bu at mi jot day yokk waaw dëgg la day yokk de mbooloo mi fi ñëw Sëñ Saliou ñëpp ay def lañ waaw déedéet dañ leen di mën a nax déedéet wala xel ne ko te yow saa boo contraire boo déwénee mbooloo ma yokk daxwa boobu kay daa mel ne amul ikk ma daxwa loo xam ne li ngay bàyyi loo nit ñi dem koy